di ko wax ni sunu mbokki Laayeen yi nga xam ne dañoo nekk ci gox bii di Touba Eskio ci Maalo dañuy woote le 25 ci weer wi ñu nekk di màggal foofa seen bis ñoom it dañu jaxasoo mbokki taalibe yi lu ñu xew la ñuy ñëw ci kon suñu wootee ñu di ko yëgle fii ku jàpp ci mbokki taalibe yi dem fa ànd ko ak ñoom la ca doolee kon mooy bisub xasida bi nga xamante ni ñu ngi koy màggal ci Italie te yàlla dogal ren ñu koy defee ci Vercelli muy tolloog le 18 mars ci weer wi di ñëw moom it ñu ko koy waajal mbokk yi noonu nañ koy fàttaliwaale mbokki taalibe yi fu waay nekk ci gox yi ñu ngi waajal bis boobu ñu fàttaliku ko la ca doolee kon mooy ñu xam ni liñ fi dajale lépp ak jaamu yàlla la ginnaaw bi nga xamante ni jàng nañ fi nangami limi kaamil yu baree bari ak ay limi xasida yoo xam ni tubaarkàlla loolu yëpp ñoo ñaan sunu borom nangul na ko defal lu ko addi Sëñ Fallu te dara bañ cee ruur ci barkeb sëriñ bi xam naa ñu jox sëñ bi mu jàllale tool ci ay kàddu ngir mbokk yi waaj ñu jàllale programme bi bisimilah. jërëjëf jëwriñ Mabo Diop taxawe ci waa rajo bi may leen ñu tuuti walim ndax dañuy soxla li ñuy wax nit ñi di ko dégg. jërëjëf ñu ni ko jëwriñ waxe rek sëñ Diop noonu rek la demee alhamdulilahi rabbil alamina xam naa ñu may tuuti rek jëwriñ yi am da ci am ñoo xamante ne yàlla daa dogal ñu wooroon nekk di dog seen koor ndax loolu farata la buñ ca eggalee buñ paree daanu ñëw fii ci kanamu ku tedd ki sëriñ Cheikh Oumy Mbacké gaaral liggéeyub sëriñ Fall bi soññee ci itam bu ko defee balay loolu di am dañuy ñaan bépp jëwriñ bu jiite ab section ci Italie wala nga yor fédération ci sab région nga ñëw jige si fii fekke loolu bu ko defee bu ci amee kàddu gu ni gooy mën a soñ ci sa mbooloo tam nga soññi leen mu mel ni ñenn ñu ngi fii waaye da ci am ñoo xam ne dañoo xaw a sori am ñoo xam ne ñu ngi ci kaar yi ak seegunu kon bépp jëwriñ boo xamante ne nii war ngaa mën a jige si fii nga ñëw jige si bu ñuy soññee nga dégg li ñuy wax ba boo demee ci sa mbooloo xam la nga leen di wax bis bii nag day bisum ndigal sëriñ Modou Moustapha Mbacké Fallilu la ko sëriñ Fallu digalan mu dundal ko ànd koo rakkam ju baax ja Cheikh Mamadou Lamine yal na yàlla yeesal seen yërmande ci ñoom doon leen xéewal seen rakk ju baax ji ba mu ñëwee muy sëriñ Abo Mbacké mu ni ña fi nekkoon day ay baay lañu man ak mag laa rek kon seen mag laa damay diisoo woo ay rakkam di diisoo ak ñoom ba bis bi fii mu ko yóbbu waaye lam ca warloon teel mooy fu ko sëriñ Modou Moussa Fallilu ak sëñ Baara yóbbu woon ñaar dinaa ko fa yóbbu fukk te loolee ku ne xam na ne sëriñ Abo Mbacké yokku na kon jëwriñ yaa ngi jege si ñëw mën a soññee ci liggéey fédération bi bu ko defee mbokk taalibe yi dégg li nga xam ne jëwriñ mi ngi koy gaaral waaye yeneen kilifa yi bu ñu mënee jege si ci wetu bàyyi Fallu Jatara mi nga xam ne tubaarkàlla sëñ Modou moo ko fi tegoon Cheikh Mamadou Lamine ñëw yeesal loola sëñ Abo ñëw yeesal loola waaye li ci gën a neex mooy ñi mu séqal liggéey bi tolloog ñoomi at ñoom ñëpp dañu koo nangul boo xoolee sunu baay daam ñang ma nga nee toog waxam mooy sunu baay Fallu Jatara yal na nu yàgg a jiite te moo ginnaaw baay Fallu moo ci topp gis ngeen ko fa mu toog kenn xàmmewu ko donge yi kon nag noonu la liggéeyub sëñ Fallu bi demee ñëpp ku ci nekk dong nga bëgg a doon waaye ndigal moo fi nekk kon baay Fallu Jatara daa mel ni xam naa bisimilah kon wala baay daam ngay ku ci jàllale kàddu rek bu dee dañ leen di yóbbu ca taabal jaat ñu yóbbu leen ñu toog li ñuy wax ñëpp dégg ko damaa xamul lu jëwriñ ñuy wax nag wala ñu ñëw ni ci wetu sëñ Cheikh Oumy li ñuy wax sëñ bi dégg ko mu mel ni jëwriñ yaa ngi nii toog yeneen jëwriñ section yi bu ñu mënee jege si tam dina ci baax Baye Fallu bisimilah yàlla na nga fi yàgg te wér yàgg noo jiite ni ko Baye daam ñang di waxe yàlla na ngeen wér loolu yàgg fi Baye Abdoulum Janawaa yàlla na ngeen fi yàgg te wér sunu mag ñu baax ñi yàlla na ngeen wér te yàgg fi kon mbokk yi ñëpp ñu mayaana tuuti ak déglu akuk dal ndax waxtu wii kilifa mooy wax kon nag ñuy ñaan saal bi ñu may nu dal akuk déglu suñuy jitaay nag léeg-léeg ñu dem ba
waxtaan di ko bëgg a yàq, waaye nañ bàyyi waxtaan tey déglu ñu tax a jóg. ay waxtu yu bari lañ daw door a agsi fii ak ñi fi nekk daj ay coono yu bari, kon nag li ñuy wax nañ ko dégg. kon Baye Fallou mbooloo maa ngi noonu, ñun ñëpp ñu ngi yaasal sunu jaayante ci yow, yeesal sunu jaayanteeg yow ak ànd ak yow ci liggéeyub Sëriñ Fallou bi di la ñaanal nga yàgg fi rek te wér. yal na nga fi yàgg te wér yàgg kilifa yi nga àndal liggéey bi. bismillah Baye Fallou. auzu billahi mina seytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. barkab Seex Mamadul Faadal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi fi teew yépp noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen siyaara bu baax, di leen balu àq, di leen baal àq te di leen massawu ci coono yi. di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi toog jotaayub Seexal Xadiim, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ko jaajëfal bu baax ci taxaw gi mu taxawu lislaam, ci taxaw gi mu taxawu kër Seexal Xadiim, ci taxaw gi mu taxawu xam-xam, lépp di dundal lislaam. ñu koy nuyu di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. banaal yi fekkoon yépp mu yeggale ko, banaal yi boppam yi mu sémb yépp suñu borom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam te lépp nun taalibe yi nu ànd ko ak moom. noonu la ñu nuyool sëriñ Abo Baraka mu toog jotaayub Seex Mamadul Faadal, di ko nuyu di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba lim bëgg a liggéeyal Seex Mamadul Faadal bu ko liggéeyal maam Seex Ibrahima Fall suñu borom kàttanal ko te wéral ko ba mu def ci lu kawe njortam te lépp nu taalibe yi noo ànd ko ak moom. jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jàlleelal ñu ko ci njabootu Seex Mamadul Faadal gépp, sëriñ yi ak soxna yi, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak ngërëmul Seex Mamadul Faadal. dellu siwaat fii ci jataay bi jël nuyoo bi teg ko ci loxol sëriñ Seex Umi Mbàkke moom sëriñ Abo moom Seex Mamadul Faadal mi sëriñ bi yebal mu dellu si fii ci barab bi ànd ak ñun ci liggéeyub sëriñ Fàllu bi, te yàlla defit muy ndaw lu mat ndaw. ñu ngi koy nuyu moom it di ko siyaara di ko tatagal, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay ciram te bàyyi ko suñu kanam lu yàgg, ak mboolem bokki Mbàkke mi fi bokkal nekk ak bokki Mbusoobe yi ak seexi sëriñ Tuubaa yépp bàyyiwuñu kenn. waaye bu ñu tuddee sëriñ Seex Umi Mbàkke rek dana mën a yóbbaale ñoom ñëpp. dellu siwaat ci biir daara ji kon di nuyu suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bokk nekk ci réew mi, waaye ñoo séq liggéey lislaam bii, séq liggéey bii nga xam ne bànqaas la ci kër Sëriñ Tuubaa, di bunt ci kër Seex Mamadul Faadal. di wëlbatikuwaat di ñaanal suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne noo sosoon liggéey bii, muy Seex Moodu Mustafaa moom Seex Mamadul Faadal. nu ñaan suñu borom dolli ko ay leer ca barsàq Muhammadiya. Seex Muhammadu Lamin Baara moom Seex Mamadul Faadal ñaan suñu borom dolli leen ay leer. di ko ñaanal sëriñ Xalil Mbàkke, di fàttaliku sëriñ Maamoor Mbàkke mi nga xam ne moom la Seex Mamadul Muntaxaa joxoon daaray alxuraan yi mu yor ko yoren wu rafet. moom it ñu koy fàttali di ko ñaanal suñu borom gën koo dolli njéggal ak yërmande ci barkeb Seex Mamadul Faadal. ak mbooleem kilifa yi jiitu ji yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli njéggal ci seen kaw, dolli leen yërmande ci barkeb Seex Mamadul Faadal. bis bii nag doon bis boo xam ne mënees naa wax ne ëmb na njariñ yu bëree bëri, te njariñ yi mboolem kuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah xam nga liy njariñal bis bi. ndax ku ne xam na ne yonent yàlla Muhammad
ci la riñaanoon dem baytul maqdis ba sunu borom jox ko sërite bu mat bépp sërite muy juróom fukki julli mu di ko indil xeetam bi sunu borom ci njéggal ci yërmandeem ju tedd ja bi mu ko joxee juróom fukki junni ta yàlla def yonent yàlla Muhammad jàpp ne it lii dana diis ci askan wi yonent yàlla Muusa ñaan ko ndimbal ci mu dellu ci suñu borom mu di ko wàññi ba mu des juróomi julli yooyu mooy waxtu yi juróom di ponk lislaam ba ca des mooy nun taalibe yi murit yi suñu borom defal nu ci cër bu rëy rëy cër bi mooy lan muy Seex Mamadul Faadal mii ci gane jamono nga xam ne moo waral bis bii tey moom la ñuy màggal nuy ñaan suñu borom gën koo dolli njéggal ak yërmande te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ñu dellu siwaat kon ci daara ji rek di nuyu suñ mbokki taalibe yépp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi képp koo xamante ne bii bokk na ci fédération Cheikh Mamadou Fadal bii moo xam muy aw turandoo moo xam muy kuy siyaare ci kër gi moo xam muy soppe bu sopp Cheikh Mamadou Fadal comme ni ko sëriñ bi diglee woon ñu ngi nuyu ñëpp waaye ñu ngi siyaare ñëpp tey balu àq ñëpp waaye di jaajëfal ñëpp nag ndax liggéey bi ba mu sosoog léegi mi ngi bëgg a am ay at te lépp rafet kon cant du ci mën a ñàkk ñu jël cant yi teg ko ci loxol jawriñ yi ñu jottali ñu ko mboolem membre yi bàyyiwuñu benn membre nag ba ci ki gën a doon tuut tànk te bokk ci liggéey bi rek ñu ngi koy beral cant ak boppam ak ngërëmam tey ñaan yàlla lépp luñ ci def yàlla na ko Seex Mamadul Fadal mi ñu koy liggéeyal nangu te yàlla nu yàlla dimbale bañ cee gis suñ bopp ci barkeb Seexal Xadim noonu la ñuy nuyoo it suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñooy waa Weneto te bu ñu tuddee ca njiit la sëriñ Sidi Diop ak sëriñ Seex Lo ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo mi ñu di leen nuyu di leen siyaare bu baax di nuyu sëriñ Mbay Diop mi nga xam ne moo jiite liggéeyu kër sëriñ Fàllu bi ci gox bii di leen siyaare bu baax di leen masawu coono yi waaye di leen joxit seen wàccuwaay tey ñaan yàlla suñu borom gën leen a dëëral ñaan yàlla suñu borom gën leen a kàttanal ba mboolem liggéey bi ñu bëgg a liggéeyal sëriñ Touba lépp suñu borom defal leen tawféex ban def ci lu kawe seen njort te lépp nu taalibe yi nu àndandoo ko te sëriñ bi nangul nu ko ci barkeb sëriñ Touba kon ñuy soññe rek nañ baaxoo daan ko soññe te lépp jóge woon ci ndigalal sëriñ bi yàlla daa dogal Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Fadal bi muy sos liggéey bii danoo dénkoon ñett yem ñu dénkoon tamit ba ca jiitu mooy def ne woon nañ yaatal lislaam ji ba mu yaatu lool lépp ci luñ ci man suñ kemtalaay kàttan ñu di ko def te fonk bisub Cheikh Mamadou Fadal bii fonk giir la ca jiitu mooy fu ñu dajee nañ xam ne alxuraan moo nekk ca bopp ba luñ mën ci jàng alxuraan ñu def ko lépp ñu def ko àddee Serigne Touba waaye lépp ñu def ko àddee Cheikh Mamadou Fadal ne nañ ubbi bunt yëpp mboolem kuy siyaare ci kër gi woo nañ la nga ñëw tàbbisi ci liggéeyub Serigne Fallou bii mboolem kuñ tuddee Serigne Fallou moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen moo xam ngay mag wala ngay ndaw woo nañ la nga ñëw tàbbisi ci liggéeyub Cheikh Mamadou Fadal bii mboolem ku sopp Cheikh Mamadou Fadal woo nañ la ngir nga bokk si ci liggéey bii ndax noonu lañu ko sëriñ bi dénkee woon wëlbatiku ne na ngeen ko defal ay mandarga yoo xamante ne bii mandarga yu wér lay doon mandarga it la ca jiitu moom Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Mamadou Fadal moomu moo ci njëkk a jënd aw carte kere ba muy jënd carte bi ñaari carte la jëndal boppam benn jëndal Cheikh Mamadou Lamine Baara moom Cheikh Mamadou Fadal benn ne fas na yéene nag liggéeyub sëriñ Fàllu bi lu ñu ciy def moo ciy njëkk moo ciy mujj na it nag na ngeen fonk lii ma leen digal te jàpp ne lii album bii ma leen di jox képp koo xamante ne bi yàlla def na màndargaam nekk ci biir album bii ba liggéey mooy doon seereem ci kanam Cheikh Mamadou Fadal loolu waral maanaam fu ñu toll di ko fàttali taalibe yi waaye fu ñu toll tamit di génnewaat album bi nit ñi di ko mën di gis ba xam ne lépp ci kaw ndigal rek lañ ko teg
doo luñ fabriquer suñu bopp doo luñ sosal suñu bopp lépp nag ñu ngi ko def ci ndigalal sëriñ bi. mu jël bataaxel ba binduloo ko jarbaatam di doomi boppam muy sëriñ Moustapha Guèye Yerwaay moom soxna Waalo moom Cheikh Ahmadul Fadal mu bind ko indi ko mu xool ko ba noppi daal ne bii day mat na li ma ci jublu woon mat na ko sëkk. kon nag léegi bataaxel bii nañ ko génne def ko ci biir album bi ba mboolem ku bokk ci fédération bi ñu mën la ko wan nga mën cee def sa mandarga mi it boo dikkee fooy bi lañ lay jox nga remplir ci saw tur remplir ci sa date de licence def ci sa adresse génn sa photo def ci muy sa nataal ñu defal la ko ci biir album bi ñaari album la waaye lépp dafa diis ba xajut ci kii moo tax ñu génne benn album bi rek ngir mën koo wan nit ñi ngir ñu xam ne lii ndigal la loo xam ne ci sëriñ bi la bàyyi ko. gannaaw bu loolu jàllee nu yeesalaat ab nuyoo akub siyaar ci bokki taalibe yi nga xam ne dañoo féete ci gox bii di Basaano muy sëriñ Saaliwu Silla ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu waaye ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen masawu ci coono yi ku ne xam na ne màggal ak Kazu Rajab bëri na lool ay coono bëri na lool liggéey boo xamante ne bii ku amut jom amook farlu sa taalibe bi rafetut boo ko jëlee faawu sooxe dana ci am. sant nañ yàlla bu baax nag bi nga xamee ne ñëw na ci gox bii nga xam ne fekk nañ fi suñ mbokki taalibe yi te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk gàddul ko sa bopp ba jàpp ne liggéey bi yow rekk la war nga teg ko ci sa loos bu diisee ak bu woyofee lépp nga dénk ko ba mën cee liggéeyal Sëriñ Fàllu ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di balu àq ci coono yi waaye nag kenn ci ñoom ku ci ne dafa jàpp ne boppam lay liggéeyal moo tax liggéey bi mën a rafet ba yegg si fii muy góor ñi muy jigéen ñi ndax mën nañu wax ne fukki fan ak juróom yi jàll yépp ñi ngi ci waajtaayu liggéey bi fu ñu toll di woote ay waxtaan di woote ay réunion di diisoo ba lépp yéwén lépp rafet kon am ngeen jaajëf gàcce ngaalaama yàlla na leen Sëriñ Fàllu fayal boppam ci barkeb Seexal Xadiim noo ngi sant nag mboolem koo xamante ne bii bindu na ci daayira bi di soññ suñ boppit di soññ mboolem taalibe yi ñu xam ne liggéey bi jaajuwaat nañ ndax ñetti at a ngi nii yoo xamante ne bii lépp dafa taxawin wiit mooy ku ne xam na mbas mi am ci àdduna bi nga xam ne dafa daj këpp àdduna bépp gàllankoor nit ñi ci seen wàllu liggéey gàllankoor nit ñi ci seen wàllu daje ba ñu bëree bëri lañ daan def lépp genn wàll ga mënatuñ ko woon waaye ñu santaat yàlla bu baax moom mi nga xam ne moonu dimbale taw féexal nu ba mbas mi jaar fi ba jàll ban mën a toog di ko nettali kon alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na ko suñu borom jeexal ci àdduna bépp ba mu jeex tàkk ba ñëpp delluwaat ci seen liggéey delluwaat ci seen activité nañ ko daan defee kon bi nga xamante ne ren jii tàmbaliwaat nañ màggalu Kazu Rajab gi xel yëpp dalaat bu baax ndax jàpp ne bisub Sëñ Fàllu bii wartoon a mën a sooxe jàppoon nañ ne sax ren duñ ko def ndax jàmp gum jàmp ak gëj guñ gëj a daje waaye lépp biñ ko diisee Sëriñ Fàllu moo nu ubbil bunt yoo xam ne jàpp ndalal nu ay saal jàpp ndalal nu ay taalibe yoo xamante ne bii yu gëm Sëriñ Tuubaa lañ waaye yu bëgg Seex Mamadu Faadal lañ yu bëgg a njukkal Sëñ Fàllu lañ loola waral liggéey bi yegg si fii kon jërë ngeen jëf ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci googu wet di soññaat suñ bopp nag bu baax di fàttali nag bépp membre boo xam ne bokk nga ci fédération bi màggal Kazu Rajab gii daa am sas wuñ ci topp bi woon daan ko liggéey muy 50 euros yi ñu daan laaj na ñëpp maase xam ne nag li tàmbalee ci atam ren mii ba li ci suñ kanam lépp ku ne na xam ne sas wi nga xamante ni moom la ñuy sas taalibe yi 100 euros lañ ko topp bi kenn ku ci nekk na ko bàyyi xel ku fi nekk ku ne te déggal ko sa bopp soññ ci sa bopp ku fi nekk ku ne te am membre yu fi nekkut boo demee na nga leen ko fàttali bu baax a baax ñu bàyyi ko xel te xam ne sas wi liggéey bi 100 euros lañ ko yóbbu ndax ku ne xam ne jamono soppeeku na te yëpp yi ñu daan jëfandikoo lu ci nekk yokk àgg na ci kon la nga xamante ni benn lañ ci daan am ñu soxla ci ñaar te benn boo daan jëndee benn te yaa ngi koy jëndee ñett kon looloo waral maanaam mënuñoo ñàkk a yokk addi yi te taalibe bi naa bëgg a yokk ku bëgg a yokk ku ne nag da ngay yokk jëm ci sëriñ bi mooy tax sa mbir yokk ci saayir yokk ci baatin
kon loolu la ñoom mënuñ ko ñàkk fàttali taalibe yi. ñi nga sant nag mboolem gox yi bu ñu tàmbalee lim mën naa am ñu bàyyi gox bu ñu fàtte ba dañ ko tudd waaye mboolem koo xamante ni bii jëwrin nga na la wér ne ni suñu rëdd baaram yi leere ni lañ xamee saw tur ni lañ xamee saw sant ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye ñi ngi lay soññaat bu baax nag soñña bi it bul jàpp ne mukk yow mi njiital ci gox bii nga jàpp ne man su ma demee ci diw mi laaju ko du ma jox benn dërëm tax nga bañ caa dem loolu dana tax nga ameel ko àq maanaam ki nga bokkal liggéey bi yow boo koy laaj mu di la jox nanga ca dem boo ko dee laaj te du la jox nanga ca dem te di ko soññ te xam ne Serigne Touba moo ñu boole Cheikh Mamadou Fadal moo ñu boole nit nag bu ñu bokkee loo xam ne mënuñ koo séddoo te kenn du ko jël bàyyi sa morom dañ koy rafetal kon yàlla na nu yàlla dimbale yàlla na nu yàlla kàttanal yàlla na nu yàlla xiir ci ñu liggéeyal sëriñ bi te li ñuy liggéeyal sëriñ bi ñu bañ cee gis suñu bopp noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey jégalu ci kàddu yi lu ci dëng lu ne nañ xam ne seen mbokkum taalibe mu doon na bi rek moo doon jéem fii doon ci jéem a sàkku ngërëmul sëriñ bi lépp lu ci jub nag nañ ko sante suñu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne dara ump ko te lu nekk lu jag moo ko jagal waaye lépp lu baax it moo ko baaxal yàlla na nu baaxal suñuy mbir tey te baaxal suñuy mbir ëllëg te def na dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Tuubaa nangu suñu taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Baye Fallou Diatara dégg ngeen ni mu waxee mbokki taalibe yi bokk ci ñiy soññee ban jépp la moo gën ñu di la soññi ba jépp la kon nag nañ takkuwaat jaajuwaat kon nag kàddu gi ñu jox sunu baay Abdoulum mu yëkkati ci turu Touba Janawaa wala ku mu jox ndigal rek mu yëkkati bu ñu paree ñu jox sëriñ Sidi Jóobu la sëriñ Seex Lo ci waa Touba Veneto ñu soññee bismillah. bismillahi rahmaani rahim salawatullahi wasalaamu ala sayyidina walana muhammadin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu bokki taalibe yépp di leen siyaare di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci jataay bi ak pas-pas yi ak yéene yi ak leen fi dajale ñu jiital ci nuyoo ak siyaar bi jëmi Sëriñ Tuubaa ji sunu jëwriñ Cheikh Mamadou Muntaxa di ko siyaare bu baax di ko ndokkeel ci ndam lii mu am barki démb nga xam ni sedd na xolub àdduna bépp rawatina umma islamique di ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax a baax ba yeggalee naa la bam naa leen di ànd kook moom ndax képp kuy doomu aadama di noyyu ci kaw suuf te lislaam ñor na sa xol sedd na sa xelit dal na sa yaakaar dolliku na Sëriñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal di nuyu bu baax jëwriñu Seex Ahmadou Fadal alhaji Abul Baraka di ko siyaare bu baax di ko ndokkeel ci bis bi nga xam ni bu weer wi teroo rek xel yépp dem Tuubaa ci kan Cheikh Ahmadou Fadal ñu di ko ci ndokkeel bu baax ba ndam lu mu ci am musa am ndamul ren di raw waaye di nuyu bu baax jëwriñu jataay bi sëriñ Seex Ummi Mbakke mii toog di soppeem ñëpp di xaritum ñëpp bëgg ñëpp te coful kenn di ko ndokkal bu baax ci jataayam bii ak mbooloom boppam mii nga xam ne seex ko kenn tey jii ndax wala fii dañuy wax ni ku la yónni barkeem nga yindaale kon mel na ni sëriñ Abo moo toog nii jàkkaarloog noonu mu mel ni kon lu waay amul ci bis bi tey yaa ko fasul waaye lu ci waay fas mën nga koo am di nuyu bu baax jëwriñ ji doon wax léegi Alhaji Fallou Diatara mi ñëpp xam ndax li wolof di wax naa ñu doy loo la nga doy du ko gën a wóor moom ya doy na lool waaye doy loo nañu ko ndax sëmpul boppam sëmpul Cheikh Amadou Fadal la ndax kere bi Sëriñ Moodu di woote fédération di woote fii di ñu bëgg fee def fédération man fekk na ma fi nii nañ fi def fédération sëñ Fallu te wutal ko jëwriñ man nag tipp naa Fallou Diatara mi loolu sëñ Moodu ko wax te sëñ Moodu xam ngeen ni lambatuwul lu mu wax sëriñ Fallou ko wax fu mu ne sëriñ Fallou fa ne kon sëriñ Fallou Diatara jataayam bii jataay la boo xamante ni bii nii sëriñ Moodu moo ko sampoon di sampoon Cheikh Moodu Fadal yàlla na suñu borom taxaw la te dëgëral la yeggal sa liggéey te yeggal say naan lool ndax kanamu mbooloo mi nga nekk ba nga ci nekkee léegi fanweeri at yi mat na bu jigéen bu ma tudd jigéen na ndax man fu ñu mësaa def màggalu sëriñ Fallou ci réew mi maa nga fa te fu ma dem fekk naa la fa te sa jotaay bii bu sëriñ Moodu ñëwoon it doo ko soppi
la la sëñ Modou santoon lépp yaa ngi ci dara desu ci xooli taalibe yëpp sedd na noo ngi lay sant di la gërëm di ñaan Serigne Touba mi nga xam ne moom ngay liggéeyal ak Cheikh Modou Fadal yàlla la sëñ Fallou fayal boppam di nuyu bu baax nag sama bokki bopp yi nga xam ni danoo ànd jóge Touba Janawaa yegg si fii tey ci bés bi ci njiitul Alhaji Dut Samb ak Serigne Abdoulou mii toog Serigne Cheikh Diop Serigne Mass Gueye ak Serigne Abdoulaye Diaw ak mbooloo mi nga xamante ni ñoom lañ bokkal daayira Cheikh Modou Fadal bi kàddu yi nag kàddu yi soññee rekk la ndax waaw góor joo gis ak laxasaay la ko taalibe war a def ko ci diggam ndax jërëjëf moom gàtt loolu waaye ku jëfut doo ko dégg kon bokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal dëkk Touba Janawaa Alaaji Abdoulou nee na nañu yokkaat sunu ko laxasaay di góorgóorluwaat bu baax a baax a baax te déglu bu baax kàddu yi nga xam ni moom la jëwriñ jorotal léegi muy Serigne Fallou Diatara muy kàddu yoo xam ne mënee su ci teg dara dudul jëfe yàlla na yàlla defal dégg ak topp te suñu borom yombaloon lu lépp yombaloon lu xiiwal yoo xamante ne bii nii fu waay làmb daj ko te def ko ci yoonu Serigne Touba ndax moom rek moo fi am njëriñ loo def ñàkk waaye loo jëf ci kër Serigne Touba day ma nga fa toog di la nekk Serigne moo demee dafa daan wax naa li nu def ci Serigne bi rek mooy li nga xamante ne bii nii mooy lu ñuy jëriñ waaw ndax Serigne Touba moom ñi mayul bor daa am pay kon gars yi bu ñu demee nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax jàppaat daayira Sëñ Fallu bii ak fédéral ku ci képp kuñ tuddee Sëñ Fallu sax te bokkoo sax ci kër gi ñu fexe ba nga ñëw ci ndax loolu lépp ci liggéey bi la bokk kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax nag noo ngi dagaan te yelwaan rek xam naa bu ko yàlla dogalee bu déwénee bés bi su fekkee mën naa jege sa Janawaa yitte woon nañ ko noo koy dagaan taali bi yëpp di ko wax sëriñ bi mu def ci xam naa waaw kon sëñ bi ne déwén Janawaa la kon na ko ñëpp waajal déwén Janawaa ñoo aaye kon na ko ñëpp waajal kon bokki taalibe yi kon yéen a ko déggandoo kon yàlla nu yàlla dimbali ci barke bés bi te sëriñ bi nga fasal nu mboolem ku fi tawoo te fanaan fii képp ku fi fanaan sëriñ bi na nga dogu ci barke Cheikh Modou Fadal ba bu déwénee ñu fanaan Janawaa bu kenn manqué bu kenn wopp bu kenn feebar bu dara dal kenn te na xiiwal yokk lool fu waay lamb daj ko jërë ngeen jëf seen bokkum taalibe Mor Talla Mbaye Touba Janawaa kàddu yi bu dëggee man la waaye li ma Abdoulaye waxoon ëpp na loolu. jërëjëf kon boog Janawaa gañe nañu déwén Janawaa la ñuy am dët waaw bu ko defee kon ñu xam loolu rek boog xam naa jëwriñu section yi Baye Njega ak sëñ Njaw ñu ngi ci wet gi ak Baye Daam ngay Brescia waaye nag danoo ñëw fii ñu dalal bu rafet taxawunu taxawaay bu rafet ànd ak ñun àndin wu rafet berndeel nu bernde yu rafet muy waa Veneto ki nga xam ne mooy ñi jiit li moom la ñu bëgg nag jox kàddu buñ paree door a wéyal section yi soññ seeni mbooloo ci liggéeyu bi Sëriñ Fàllu bi bisimilah. danoo am tuuti lu nu fàtte woon rek muy sunu bokki soxna yi nga xam ni ñoom loon àndal ñu ñaayu xare lépp lu nekk bu nu weesoo gis leen ci sunu gannaaw ñu dàq loo jëf fuuf man noonu te gën nu ko bëgg ci ni ngi itam soxna Kana Fall ak soxna Fatou Gueye Sall ak bokki soxna yi nu àndal xam naa lim leen sax du yomb ak soxna Kati sunu soxna su bopp ñoom ñëpp ñëw nañ fi taw nañ fa ak soxna Mbuuba Gaye soxna Yacine Ndiaye ak sunu bokki soxna yi ñu àndal xam naa wax dëgg ci xam lim leen doy waaye nu ngi leen santaat ci yitul sëñ Abdou Loum di leen gërëm di leen xamal ne taxawaay bi yàlla na ko yàlla dëgëral ba kenn ku ci nekk la nga naan ci lu gën yàlla ko suñu borom yëgal leen jërë ngeen jëf. kon mbokki soxna yi féete Touba Janawaa dégg ngeen ko soxna bu jógee ci kaar ànd ak say góor yàlla ñëw na nga déglu te xam ne sa jëwriñ dina jël kàddu wax nga dégg kon dañ ñëw fi ñu dalal bu rafet waa Veneto Serigne Sidi Diop ak sunu Baye Cheikh Lo la ñu waxoon ca réunion ba ñu rempli lu ko ëpp ku teew fi tey suba gis nga fi ndékki yoo xëy tey lañ ko mos a gis ci fédération bi ak nin ko tege ku fi teew ay yi nu fi indi ceeb bi ñu fi indi ku ne xam na ne du ceeb boo xamante ni dañ caa coonul wax dëgg yàlla sonal ngeen nu kon nag sëñ Sidi kontaan nañu de jërëjëf kàddu gaa ngi noonu waa Touba ca kanam ngeen waaj bu jëwee ñu section yi pare ngeen jël. Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke maam Cheikh Rafal barke Alaaji Fallu
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare te di leen jéggalu bu baax ci kaddu yi ñuy yëkkati waruñu ndax noonu kat as ndongo rek lañ kon bu ñuy yëkkati ay kaddu ci suñu kanam kilifa yi dañuy tuub di jéggalu rek te xam ne ndigal la xanaa am mbégte lool ci lii nga xam ne tey ñëw na fii muy màggaluk sëriñ Fallou doon màggal goo xam ni kenn ku ñu ne boo sañoon tey mu fanaan sa kër kenn ku ne ci nun ñiy toog ci saal bi boo waxee rek te yàlla tax woo nga sëñ Fallou mu wuy si la kon màggal gi màggaluk ñépp la kon màggal gii kenn ku ci nekk war nga cee jaayante ngir sëñ Fallou ndaxte kat booy wuti dara ba mu ñëw sa kër kon war nga caa jaayante noonu waa fédération Touba Veneto yéen waa fédération sëñ Fallou nun de amal nañ leen njukkal ci indi gi ngeen ko fi indi ndax tawféex rek la sëñ Fallou moom ñaare fu mu dem foofa moom yaakaar naa bal ba tàkk na kon dañuy ñaan rek nun ñi fi teew ñépp yàlla nañu sëñ borom defal tawféex ñu di ko fekke ay ati at kenn bañ a manqué ci barke borom Touba xam naa bu ñu jógee si loolu rek dañuy sant mbooleem fédération yooyu nga xam ne ñu ngi ci Touba Veneto mi ngi tënku ci juróom-ñeenti daayira mi ngi commencé section bu Verona section bu Touba Vicenza section bu Touba Padova section bu Touba Mestre Venetia mu doon juróom-ñeenti daayira yoo xam ni dañoo tënku ci liggéeyub Serigne Touba saa su nekk di jógandoo di dóorandoo ba tax na tey jii liggéey bi ñu man ak liñ fi def ñoom lañ ko àndal ba tax ñu man ko ndaxte bu doon benn daayira rek munta def li mu bëgg a def kon nag jëwriñ yooyu ñu ngi nii toog ci suñu wet dañ leen sant bu baax di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm wax dëgg yàlla liggéey bi lépp loo xamante ni yëkkati nañ ko ñoo koy ànd ba mu jeex ginnaaw bu loolu yëpp jàllee nag dama doon ubbil suñu jëwriñ ji rek muy sëñ Cheikh di suñu kilifa di suñuy waajur di suñu lépp tàggat nu ci liggéeyu Serigne Touba bi ba jël ko teg ko ci suñu loxo ay at ñu yore ko te musuñu cee deltu gannaaw te luñ ci ñaan suñu borom defal ñu ko mu toog ci suñu wet daan laxasaayu daan ko ànd ak ñun ba teg ko ci suñu loxo kon dañ koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi te wérloo ci barkeb maamam ji ginnaaw bu loolu yëpp jàllee dañuy sant suñu mbokk soxna yi nga xam ni booba ba léegi ñëwuñu ci saal bi ñoo nga ca waañ wa ngir defal ay xéwal rek ba ku fi dikk bég ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm defal leen tiraanga ci barke Serigne Fallou mbooleem ñi nga xamante ni ay tuut tànk lañ ay mag lañ muy Baay Faal yi nga xamante ni démb ba léegi gëmmuñu bët ñoo nga ca waañ wa di togg di indi ngir bëgg nit ñi bëgg sedd bay metti waaye lépp ñu jaayante ko ngir sëñ Fallou bañ dara yàqu ci bisam bi kon ñoom it dañ leen di ñaanal suñ borom defal leen jàmm lañ bëgg kenn ku ci nekk yàlla na la ko suñu maam sëriñ Fallou defal wax dëgg yàlla mbégte moom munta paase mbégte te lii wax dëgg yàlla dafa rëy daf ñoo jële kaw ndaxte màggal gu toll nii ba fi lii am ci réew mi amee ba léegi ñu ngi koy doog a amaat mu jóge ci sëñ Fallou kon yàlla nañu sëñ Fallou dimbali bañ yàgg ko liggéeyal ci barke Serigne Touba xam naa nag kaddu yi moom damay bàyyi sëñ Cheikh rek mu matale ko ginnaaw bu loolu yëpp jàllee nag dañuy sant ñi nga xam ni moom lañ war a jiital muy commission culturelle bi nga xam ni sëñ Mambooñ male moo ko jiitee ànd ko sëñ Kàbb Kan
ñu ànd liggéeyu Serigne Touba bi saa su nekk te lépp luy xasida ak alxuraan ñoo koy séddale ba bañ daataan wax fédération bi ñoom commencé nañ jàng alxuraan ji ci màggalu sëñ Fallu ak xasida yi kon nag dañ leen di ñaanal suñu borom dafa leen jàmm ndax borom bés bi alxuraan ak xasida la gën a fonk kon ñoom bañ daataan wax màggal gi ñëw na fi ñoom commencé nañ alxuraan ji ak xasida yi kon dañ leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi bañ yàgg koo taxaw ci barkeb sëriñ Fallu xam naa damay jox sëñ Cheikh rek mu àggalee li nga xamante ni moom lañ war a jàllale waaye dañuy tuub tey jéggulu te xam ni kat nun ab tut tànk lañ ñu jiital ñu ci kanam mbooloo mi waaye wax dëgg yàlla am na ñu nu ko gën a man am na ñu gën a féete ak mag am nañ ñu nu gën a xam yoon wi waaye nag dañuy sant Serigne Touba bañ ci Serigne Touba boolee ci liggéeyam bi ci barke borom Touba jërë ngeen jëf ñu ngi ñaanal Serigne bi tamit mu yàgg fi lool te wér ñu yàgg ko fee indi mu yàgg ñoo taxaw yàgg ñoo ñaanal ci barkeb maamam aw fanam gudd ci barkeb Serigne Touba jërë ngeen jëf ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa mi nga xam ne moo ñu boole ci boppam di siyaare bu baax sang bu tedd bii nga xam ne moo toog ci kaw jataay bi di tuub bu baax tey jégalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy yëkkati ci kawam ndax alxuraan ci boppam daf ñuy wax ne bu leen yëkkati mukk seen kàddu ci kaw ci ku tedd ki muy rasulullah te ñun yoonu murid dañoo baaxoo kenn ci njabootu sëriñ bi bu toogee ci suñu biir kooku mooy Sëriñ Tubaa ci suñu kaw kun sëriñ bi ñoo ngi tuub bu baax tey jégalu bu baax kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci kaw ci sa jataay bii di sant suñ borom bu baax it nag ci seen jëmm yu tedd yii nga xam ne ñoom lañu moom la ñu baaxee ngir ñu bokk ak yéen jataay bii kon Sëriñ Fallu Jatara ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare booleem fédération Cheikh Mouhamadou Fadal bi siyaar yooyu nag ñu ngi koy jële ci Sëriñ Fallu Mbàkke Atta mi nga xam ne moo nekk fii ci Wénéto bi toog fii ci jataayu Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa yàlla na fi yàgg lool te wér mu leen di nuyu di leen siyaare te di leen jaajëfal bu baaxit ci turu mbooloo mi yépp waaye ci turu magi taalibe yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bu baax a baax waaye Sëriñ Fallu di la xamal ne ñun day ñi ngi la yóbbantewaat beneen ak cant ci Sëriñ Abu Baraka ngir kan muy jëmm ji nga xam ne moom la ñu yabalal mu ñëw fii ñun day seetlu bi ñu seetlu nga xam ne seetlu nañ ko ci moom keroog ca réunion ba nga xam ne dajawoon nañ ko lañ gisoon ci moom tey jii da koo firndeel ndax teel a ñëw ci jataay bi ndax safoo gim safoo mbooloo mi waaye bëgg gim bëgg bis bi waaye lii ngeen wax sànq ne maam ndaw lu nekk day nuru ka ko yebal kon sa waxal ñu Sëriñ Abo na ko sant nañ bu baax a baax ci ndaw lii mu ñu yebal ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa di ko ñaanal ci barkeb Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne mooy suñu wasila yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér ci barkeb Cheikh Moustapha daanaka wax ji nag Sëñ Fallu wax na ko ak jawriñ yi jóge woon Janawaa ak Sëñ Sidi xëy na soññee bi nga xam ne moo jëm ci mbokk taaliba yi du ma ci dem waaye danaa wax genn kàddu goo xam ne nii ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel mbokki taaliba yi fii ñu toog nii tey ñun ñëpp taaliba yi Sëriñ Tuubaa lañ ñun ñëpp ay murid lañ tudde suñ bopp waaye nag kenn ku nekk ci ñun dafa am ab bunt boo xam ne ni ca ngay jaar ba àgg ci Sëriñ Tuubaa ba àgg ci ëtt boobee kon ñii woote lii dafa mel ne kon Sëriñ Fallu mooy seenu bunt ba nga xam ne moo leen di yóbbu ba ca buntub Sëriñ Tuubaa ba waaye nag dara li ma bëgg a wax moo di ñàkk fayda munta paase nga dem ci meneen mbooloo di ci lëcc di ci jaay ak ngóora bañ takkal la fa ndombal tàmb te fa nga bokk ëtt ba nga bokk bunt ba nga bokk kenn xamu la fa loolu gàcce la kon foofu li may wax mooy képp koo xam ne nii yaa ngi fii ci biir jotaay bi moo xam da ngaa bokk Daaru Xuddoos moo xam da ngaa bokk kër Sëñ Fallu moo xam da ngaa bokk kër Cheikh Ibra
la la war mooy nga dem fexe xool fa fédération booba nekk fa daayira booba nekk nga dem jokk ca loolu mooy ndigal li boo fa demee bañ takkal la fa ndombal tànk ba pare feneen foo mën a dem supplémentaire la ci yow waaye nag mënumaa xam mukk nga ñëw am borub julli dem di julli di def di naafi te fayoo borub julli ba kon nag maa ngi soññi sama bopp di soññi mbokk taal yëpp loolu ñu baale ko ndax bari na sama classe gi ñoo xam ne dañuy dem ci ëtt yi wala ñuy dem ci mbooloo mi di lëcc bañ takkal leen fa ndombal tànk te fañ bokk kenn xamu leen fa loolu nag gàcce la kon nag loolu maa ngi ci soññ sama bopp di ci soññi mbokk taal bi yëpp rek te ñu góorgóorluwaat bu baax a baax nag ci luwaay yi nga xam ne moo am ci réew mi ndax kat doomu aadama bu jógee ci réewam dem ci réewum jàmbur lam fa fekk na ko respecté kon maa ngi ñaanee kenn ku nekk ci ñun luwaay yi nga xam ne moo nekk ci réew mi te waa réew mi di ci tënku nañ ci commencé ñun ñëpp di ci tënku ndax kat fii indi wuñ fi suñu bopp Sëriñ Tuubaa moo ñu fi indi te xam ne kañ lañ fi jóge kenn ku ci nekk rek saw pepp bu fi jeexee da nga fi jóge kon nag nañ leen fonkaat loolu bu baax a baax waaye di sant mbokki taaliba yëpp di la xamal ne Sëriñ Fallu sant nañ bu wér a wér sant nañ bu wér ndax ni ngeen ko waxee rek Sëriñ Fallu kenn ku nekk ci daanaka boo xoolee murit gi ëtt boo dem na nga fekk am Sëriñ Fallu kon nag loolu dafay mel ne boo mosaan dugg barabu Sëriñ Fallu bi da ngay gis maam nañ ko defaroon nam rafete waaye kenn ku nekk jël nga ab big wala nga jël gu weñ xoos fa saw turu xoos sa turu yaay sa turu baay sa turu maam sa turu leneen kon nag mel ne kon ñun ñëpp amee nañ bukk Sëriñ Fallu yàlla nañ fi yàgg lool ñun ñëpp te wér ba nga xam ne bis bii nii dañ ko yàgg taxaw ci ginnaaw Seex Abu Mbàkke mu baraka waaye ci ginnaaw fédération wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ dañoo xaw a bari micro waaye nag xéewal la presse bi moom ci lañ bokk ndax ñooy yaatal liggéey bi jërëjëf sëriñ Cheikh Lo mu mel ni ñoom wàllu daayira ku ne xam nañ njabootu Cheikh Moustapha leen ci yàlla may nga xam ne diiwaanul muridina bu ma jumul mooy daayira bu njëkk ci yoonu murid xam-xam boobee sëriñ Cheikh Mbacke jox leen ñi di ko doxe ba fi mu ne nii ngeen gis ji démb jitaay bu tedd sëriñ Modou Muxtaar dem seeti ay rakkam ay njabootam sëriñ Abo Mbacke dem kër Cheikh Abdoul Karim Mbacke dem kër sëriñ Mourtala ak fu bari ak li muy mag ngir bisu waajuram mi sëriñ Fallilu Mbacke kon jitaay bi dal na xel bu ngeen déggee kàddu yi sëñ Cheikh Lo wax sëtub Cheikh Mamadou Lamine Baara toog nee sëriñ Fallu toog nii kon mu mel ni jitaay bi tey jii Cheikh Mamadou Lamine Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Moustapha mii seen mag xalifatul awal ñoo ngi fi ñu jox kàddu gi nag sunu baay Njaga Fall diggante Rawena ak Bologna ci lay soññee bu noppee ñu jox kàddu gi sëriñ Jaw bu Milan ak Milan la ko wër ku bokk ci Milan la ko wër jokku jël ku bokk ci Rawena Bologna Modou Bey ak Baye Njaga Fall ñu nga fa ba Santa Gata ñoom ñëpp ak Karpi nañ dem jokk ci liggéey boobu Baye Njaga kon kàddu gaa ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. day mel ne ni ko sama sëriñ bi waxee sëñ Lo day mel ne bu kilifa gi waxee ba pare rek wax dootu yomb te daa mel ne sëñ Fallou Diotare mii day suñ jawrin nu doy loo ko mu doy boole ci daa mel ne Cheikh Mamadou Moustapha Fallilu moo ko tànnoon waaye daa mel ne tànn nga mu ko tànnoon day wax dëgg yàlla nun ñi mu ko tànn récc muñ ko nun ndax lépp lu ñu wut ci jawrin day mi ngi ci moom lépp lu ñu wut ci jawrin mi ngi ci moom kon xanaa di ko sant rek di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér di ñaan suñu borom mu sàmm ko waaye damay wax ni suñu borom defal ko ngërëm ma sëñ Fallou mooy suñu jawrin dana topp ci moom bu ko amee rek nu am ko kon daal sëñ Fallou dañu leen ñaanal gudd fan ko ànd ak wér suñu borom sàmm la te aar la waaye nga am ngërëm ma sëñ Fallou soo ko amee rek nu am ko ndax yaay suñu jawrin danoo fas yéene foo teggee sa tànk rek nu teg ko suñu tànk loolu la bëgg incha allah gannaaw ba loolu jàllee mu mel ne soññee bi mat na sëkk xam naa sama sëñ Cheikh Lo mii rek daa mel ne soññee bi mujj soññee lu am solo la wax kenn ku ne kër ga nga bokk war ngaa fexe ba feeñ fa doo ko feeñ feneen damay wax ni réew mi yenn saa nit lott fi wala mu nelaw fi dëkk ci ab gox ñu misaal kenn du ko mën a xam loolu dara jëru ko dégg ngeen wax ci baax yenn saa nit dëkk ci ab gox mu loru wala mu faatu ñu misaal kenn du ko mën a xam loolu day ku na xam ne kooku doxul de man mii de damay wax ni suñu Rawena gi damay wax ak gars yi ni leen da Cheikh Abdoulaye waxoon yàlla na yàlla yokk leen demoon ko jógee ca gent ba ñëw ci sanc ba
yokk sëñ bi xam na ko waaye damay wax ne Rawena gee de lu fa yokk ci diina ji rek xam naa ko kon waxuma tarixa kon damay wax ne ab tijaan bu fa ne sax tey dox xam naa la tijaan bu ndax Rawena laa tey dox ci yoonu sëñ maam Alaaji Malik xam naa la kon am murid jët wax kon nag képp kuy ab taalibe day kër ga nga yëngu war nga faa yëngu bañ xam la feneen fay dem nga doog fay dem damay wax ni ki nga xam ne moom yàlla da ko tënk ba mun di dem sax ci daayira yi ak yeneen yi kon war naa ma dem sabar ga sax bañ xàmmee ko am déet nañ ko xàmmee rek waaye nag loru ñu misaal kenn mënu laa xàmmee te nga ne ci ab dëkk fukki at ñaar fukki at loolu dara jëru ko kon nag gannaaw bi ma soññee sa bopp donte jëwriñ du ñàkk solo la waaye nag damay wax ne ku bëgg lu baax lan waaye bëggal nañ ñëpp lu baax it nag kon daal maa ngi soññi mbooleem koo xam ne yaa ngi yeewoo Rawena ak li ko wër Bologna ba Santa Gata mën a sax wala mën a sax Emilia Romagna kon maa ngi soñ ñëpp ci liggéey sëñ Fallou bii ñu xam ne kat liggéey bi kat dal na xel ndax liggéey bi kat ku ne xam na ne sëñ Ebo day wax ni fédération bii nga xam ne li ñu koy andil ci màggal gi moom la def ci màggal gi ba mu jeex leneen lu muy def doo ko caa def loolu nag dal na xel te it dal na xel it wax di yàlla fédération boo xam ne buñ génnee addi yi jëm ci sëñ Ebo bu pare soxna yi nga xam ne ay sëñ Fallou mooy seen waajur ñoom sax dañ leen jox addiya loolu kat dal na xel kat jot naa la ko bëggoon ni fédération bi ne loolu yàlla du la ko wërsëgale doo mën ngaa bay leen di wërsëg doomu sëñ Fallou jigéen di ko jox addiya kon nag boo bokk ci fédération bi rek loo joxe rek xam nga dem ci loola gannaaw ba loolu jàllee di ñaanal bu baax suñ soxna yi ñu àndal soxna Awa Fall ak soxna Faati Fall damay wax ni jigéen ñu mën góor nun moom lañ am di ngeen wax ci baax ay jigéen ñu mën ay góor bi may woo léegi seen liggéey lañ bëggoon a jëbale waaye ma wax sëñ Fallou jota mu ne mën nañ xaar bañ pale waaye ñoom day man maa ngi seede ni jigéen ñi nekk Rawena ak Bologna ñoo mën góor ñi moom daa mel ne daal ni ma gis daal daa mel ne dañoo war a wul soppi affaire yi kon léegi góor ñi di wodd ñoom ñuy takk tubay loolu daal laa yaakaar ñoo man de suñu borom seede ne dañoo mën góor ñi at mu ne day ñetti at ñeent ba juróom benn ngi ne at mu ne li ñuy joxe góor ñi xaaj bi lañuy joxe wala xaajaat kon nag ñooñu nañ leen ñaanal suñu borom sàmm leen te wéral leen waaye defal leen ñu juboo seen ak seen i borom kër ku ci amul borom kër yàlla na yàlla jox la borom kër ku ci am njaboot yàlla na ko yàlla barkeel ñu dem ba li ñu war a def lépp njaboot ko def gannaaw ba loolu jàllee cant gi nag daanaka mat na suñ mbokk yi ñu fekk si fii wax dëgg yàlla daa mel ne contrat ba ngeen signé woon keroog bu ñu defee réunion bi daa mel ne matal ngeen ko de waaw nan xaar li des ci guddi ba xam rek nan xaar li des waaye li des li jàllagun day li ngeen contrat bi ngeen signé woon matal ngeen ko sëkk kon noo ngi ñaan ci sëñ Fall mi nga xam ne mooy suñu bund sëñ Tuubaa lu ñu am ci bis bi nun ak yéen ak mboolem julli fu ñu mën a nekk yàlla nañ ko bokk am nañ kontaan am nañ mbégte lool ci yéen xam naa sëñ Cheikh bi nee na ma woon keroog ci réunion ba su màggal gi jàllee da ngeen fi yàkkamte dellusiwaat waaye li ma gisagun dey yàlla na àgg nii rek waaye su àgg nii boole gi bu ñu ko laajatee daañu saw dañ jox la ko ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. kon jërë ngeen jëf Baye Ndiaga mi ngi sant jigéen ñi Bologna ñu ngi waaj a jébbale seenub liggéey ñoom soxna Fatou Fall soxna Fatou Kiné soxna ko maam Kodou Sène ñoom ñëpp ànd ak jigéen Rawena Fayansa kaddu gi nag ñu ngi koy jox Serigne Diaw bu Milan mi jiite section Milan Serigne bismillah jege sil fii kon mu mel ni buñ fa paree nag waa Touba ca kanam ñi nga xam ni seenu affiche nga ne laaj lu nu man def fu nu xam mooy waa Touba ca kanam duma leen jiitu ci seen kaddu waaye ku ne miin na nag loolu Serigne Diaw mii nag moo nekk Milan di jàmbaar lool lu mu am luñ ko jox ak luñ ko joxul lu mu am indi na ko ci fédération bi léeg-léeg mu daan ànd ak Mbacke Fall dama leen daan sax yërëm bu ñëwee leen am ñoom ñaar la ñuy boole joxe ñuy dem ba tey waa Milan yi benn di ñëw di bokk kon nag ku féete Milan ak la ko wër jàppal ni Serigne Diaw mii mooy jëwriñ jëf nañ jokk ci fédération bi dina indi kàddu yi soññee yoo xamante ne nii day jëm ci mbokk tey Milan ba Créma ba varee sa dëkk yooyu nañ dem jokk ci Serigne Diaw mooy jëwriñ jëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala te jaajëfal Cheikh Mouhamadul Fadal gannaaw bu nu ñaanalee sëñ Muntaxa Mbakke sunu borom guddal fanam lool te may ko wér ba lépp li yéeneem ci liggéeyal ko maam bu tedd jëmu Cheikhul Khadim sunu borom bi defal ko ko matal lépp
di ko ñaanal sëriñ Abo Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal son borom bi guddal fanam lool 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 te may ko wér ba lépp li mu yéene ci liggéeyal ko waajuram wu tedd woo muy Cheikh Mouhamadul Fadal sun borom bi kattanal ko mu matale lépp te ànd ko ak moom di ñaanal sëriñ Cheikh Oumy Mbakke mii nga xam ne moo fi taxaw jataayu Cheikh Mouhamadul Fadal sun borom moom it yàggal ko fi lool te may ko wér de ñaanal suma jëwrin Cheikh Mouhamadul Fadal Jatra ak mboolem jëwrin yi topp ci moom xam naa ne comme ni ko jëwrin yi waxee rek lépp matale na ndax liñ fi wax lépp wax dëgg yàlla kawe na ñun nag fi ñu jëmee suñuy kaddu muy ci kaddu yi soññee rek gannaaw bu nu jaajëfalee waa Veneto wax dëgg yàlla macha allah xanaa de sant mboolem ñi nga xamante ne bii ànd nan ñëw fii ci bis bu tedd bii muy sama mbokki soppe Cheikh Mouhamadou Fadal section Milano ak li ko wër muy mën nañ cee tudd sëriñ Ousmane Ngom ak sëriñ Ibrahima Bopp sëriñ Ibrahima Kébé bëgg fàllu ak sëriñ Fàllu si de jaajëfal soxna ma aw Fall moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom it wax dëgg yàlla xam naa jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jàll nag ci mboolem soxna yi féete Mila ak li ko wër kon nag xam naa bis bi moom kawe na waaye Cheikh Mouhamadou Fadal kenn mënu ko fay Cheikh Mouhamadou Fadal kenn mënu ko fay yàlla na na suñu borom dimbale ban mën a mottali suñu yéene ci moom ndax lu dul liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal lu dul liggéeyal ko gën bon leen lu dul liggéeyal ko gisuma lu ko gën kon nag noo ngi soññi sunu mbokki Touba Milano yi ak mboolem li ko wër ñu gën a fetli suñu laxasaay yokk sunu pas-pas ci liggéeyal ko tedd ko muy Cheikh Mouhamadou Fadal ndax kenn ku ci nekk saa boo wéetee xoolaat sa bopp nga xam ne li la Cheikh Mouhamadou Fadal defal loo mën de def ci àdduna mënuloo koo fay kon nag liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal mooy li wér kon nag yàlla na suñu borom orienté toj suñuy xel yokk suñuy wërsëg guddal suñuy fan te lépp suñu lépp rek ñu jël ko jébal ko Cheikh Mouhamadou Fadal kon nag noo ngi sant bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla suñu jëwriñ li liñ fi wax kawe na te it man moom damay ndongo soo xam ne ndongo soo xeebu laa fas yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal rek te it am yéene yi képp koo xamante ne bi gis naa la ak foo mënte nekk fas yéene li nga xamante ne bi xam naa ko yëg naa ko yëg-yëg yooyu ma ànd ko fas yéene ndax day njëriñ ndax bu ma sañoon mbokkum taalibe képp koo xamante ne gis naa la nga am loo xamante ne bii ay jafe-jafe la boo wéeteel am pas-pasu liggéey Cheikh Mouhamadou Fadal lépp looy jànkonteel ci coono suñu borom da koy saafara ndax Cheikh Mouhamadou Fadal kenn mënu ko fay kon nag nanu gën a doonee góorgóorlu feddi laxasaay ndax fédération soppe Cheikh Mouhamadou Fadal section Milan dimanche bi mu ci weer wi lañ koy def kër sëñ Touba gi képp ku fi ñëw laajte waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal insha allahu rabbi danañ la teg ci yoon ndax saa boo ñëwee ci kër sëñ Touba gi rek boo ne waa ana waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal yi ñi jiitee fédération soppe Cheikh Mouhamadou Fadal danañ la tegtal da nga mën a ñëw ci ñun bu ko defee ñu bokk jokko yëkkati ko tegandoo fas yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal ndax lu dul liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal la ko gën noo ngi sant tey gërëm tey balu àq ñëpp jërëjëf jëf waa Touba ci kanam maa ngi leen di tuubal dañoo dese ñaari section yoo xam ne dañoo ñëw waaye comme yéen seen kàddu dañu bëgg mu yaatu ndax bëggunoo cof seen dara loolu rekk la kon Ablaye Diop waa Touba Noara mooy wax ci seen tur bu paree Baye Ablaye Diallo wax ci Brescia kon sëñ Ablaye Diop jéem a la wax ndax liggéey bi wax la ak jëf ndax booy jébbul da nga naa jébbal naal sa pare di ko jëf ak jullit boo ci dugg da ngay wax kon nag ku bokk ci mbooloo del fexe di wax je yomb na soññe wàññiwu dara Ablaye Diop kaddu gaa ngi noonu waa Noara ngi lay déglu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nun waa daayira fédération Cheikh Mouhamadou Fadal Touba Italie ñoo leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax tey jégglu bu baax nag ndaxte dañoo mën a wut wax ci mbooloo waaye nag yaa fi sës mooy taxafal xanaa di siyaare sunu sëriñ su baax si fi teew
di ko dale ci Serigne Cheikh Oumy Mbacke moom Cheikh Aboul Baraka di ñaan suñu borom guddal fanam lool yàggal ko fi ci barke Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem su kilifa yi fi teew yëpp soxna yi mag ñi ndaw ñi ñëpp te di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ak di sant waa Touba Noir gi nga xam ne foofu lañ déparé jóge fa ñëw fii teew ak mbokki taalibe liggéeyu Sëñ Fallu bi am na ñu bëri ñu amoon yére ñëw waaye nag xam naa xat-xati jamono ji ak ñoo xam ne ñu ngi ci yoon wi di ñëw di ngootu gi waaye nag buñ sañoon ñun ñëpp ñooy àndandoo def benn dànk ñëw waaye nag am na yoo xamante ni jote gi mayewu ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci turu suñu président daayira Serigne Maam Thierno Birahim Thierno Dem ak Baye Sidi Seck ak Serigne Omar Kébé Muudu Touba Ñang Muudu Assu Ñang ak ñëpp ñoo xamante ni rek yaa ngi soq ko Touba Noir te xanaa nag di gën di soññe ñun waa Touba Noir ndaxte saa suñ masaan di def daayire buñ ne Touba Toscana Touba Noir Brescia Touba Noir lañ cee teg waaye ren nag moom mel na ne jéego yi xam naa sooxe lool waaye nag ñi ngi koy ñaan ci borom bis bi nii bu lii jàllee xam naa dinañ sansewaat ab doxin xam naa ngeen gën ñoo dolli ñaan bu baax a baax nag ndaxte dañoo doon xale boo xam ne ni mënuñoo wax ci mbooloo ñu ngi jéglu bu baax a baax nag di leen siyaar di leen jéglu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Diop wax ji rafet na Baye Ablaye Diallo mu waajal balaa muy ñëw nag man mii la waa rajo mii la di yónni ci fédération bi ma ànd ak sama jëwriñ Cheikh Sall waaye ma newul waxtam ma nga toog ci wetu Abla Aliñ Mbuub ca taabal ja rajo mii ak li ko wër nañ ànd liggéeyal Serigne Fallou sëñ Leboo nga Sénégal Touba maam Cheikh Dio nga fi nekk mu ànd ak mbooloo mi ñëw liggéey bi yomb na rajo mii dañoo am tawféex yi sëtub Serigne Fallou doomi Serigne Abo muy Serigne Cheikh Oumy Mbacke miy toog moo ñu tàmbali sunub liggéey jëkk caa defu ñaqam ñu yokkoo ci ayuk Serigne Abo Mbacke kon nag liggéey baa ngi noonu rajo mii ak li ko wër nañ ñëw ñu ànd ñu liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal nafahanalaa bi barakaati sëñ Ablaye Diallo bisimilah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi jégalu bu baax a baax balaa maa wax maa ngi tuub kàddu bi bu ma yëkkati ci kanam suñu kilifa ku mata kilifa sëñ Cheikh Oumy di ko tuubal bu baax a baax ci kàddu bi di leen wax nag dama bëgg su ngeen may dégloo ngeen dégloo moo ki seen xal bu leen ma dégloo ki sama olof parce que olof bi leerul parce que olof bi leerul olof waa Guinée Bissau la maa ngi sant jawriñ yi nag ki wóolu buñ ma wóolu ba di may jox kàddu Brescia tuuti naa ki lool nag maa nag ndigal jafe rek la lu ñuy wax nag wutewul dara ak ñépp lu ñu wax xanaa soññi mbooloo bi rek ki liggéey Sëñ Fallu bi maa ngi waxtaanee tuuti à Touba Brescia ngeen xam nit moom bul nangu mukk jawriñ bi da doon wax nga ñàkk fayda ba ñu xàmme la feneen te xàmmewuñ la sa kër maanaam man tam damay wax na Brescia bañ a ñàkk fayda ba ñu bokk ki daayira yu nga xamee ñoo jàkka sosoo fii ki Italie ñëw ba ñu raw leen kon nag loolu gàcce la ki waa Brescia na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax maa ngi sant nag sama jawriñ sama ko tuddee Sëñ Fallu Jatara moo yóbbu mbooloo ñu nekk ci groupe bi boobaa nag damay delloo ci sama kër rek soo ma tuddee Daam Gay di sant soxna yi nga xamee ni démb ba léegi ñu ngi ci waañ bi soo ma tuddee Aji a Mariam Ndiaye ak Kumba a Mariama Diallo man lañ yóbbaale mbooloom ñu jigéen yi nekk ci Brescia ki waañ bi démb ba léegi di leen sant bu baax a baax yàlla seen Pastef bi wàllu ñu ñun tan góor yi ñu mën a góorgóorlu bu baax a baax yaakaar naa damay delloo rek ki njagal lu mu waxoon yaakaar naa jigéen yi léegi ñu ëpp góor yi Pastef kon nag man Brescia damay wax ki Brescia maa waxuma turu Brescia damay wax ki turu daayira mbooloo ku nekk murit rek xam nga man fu may waxee dama bëgg a ngeen déglu ma bu baax a baax
damaa yaakaar ni yéen da ngeen yàgg ki murit maa xam leen lan mooy murit di tuub ki wax mbii nag lan moo tax ma wax loolu Serigne Touba bu mooy ñëw fii la fekki julli fii la fekki alxuraan lépp lu baax fii la ko fekki xam nga fu mu rawee nit ñi pas-pas a joxe jamono boobu xaalis ali amul bu bari maa moom xolom yépp la jëloon jox yàlla ñun nag ñu olbati ko jël suñu xol yépp jox ko Serigne Touba maa nag ñu koy falsifié ñun ñëpp fii ku tàng rek nee na barki Sëñ Fallu woo Sëñ Fallu ma yekkati fii mbuus di laaj seen soxla ki aadiya Sëñ Fallu ki bis màggal Sëñ Fallu ngeen may jox ay weccet yu xonq da ngeen nax seen bopp walla da ngeen nax seen bopp est-ce que soo demee ki banque nga jël sa carte banque man nga dugal ki banque bi te yoroo foo xaalis da ngay génni dara banque bi nangu ko de ngeen jël ñun ñëpp fii man laa waat kenn ki ñun ki banque yor nga foofu minimum 1000 euros bu ngay waaj a ñëw nag Kazu Rajab bi xamoon nga ni dinañ laaj adiya xamoon na niñ Kazu Rajab la ñuy ñëw xamoon ngeen saal bi dañ koy fay xamoon ngeen da ngeen di añ da ngeen naan ndox da ngeen naan boisson ma yëkkati mbuus di leen laaj adiya saal bi fees tel ngeen may jox ay weccet yu xonq Serigne Touba joxuloon xolom weccet bu xonq yàlla de xolom yépp la joxoon yàlla moo taxoon ma julli ba julli géej bi ngeen xam ma delloo tuuti ki soññi boobu lan moo tax ma dugg yoon murit du julli de julli man sama papa imam la woon du jàng alxuraan de jàngoon naa alxuraan ñetti mbiri ngeen di bàyyi xel murit yi kii moom pas-pas boobu su ngeen ko bàyyee rek nga ñàkk yëpp mooy yar ak teggin ñu ma dekkaloon résidence Piral Pino ñu bari xam nañ ko da ngay gis nga laal doomu aadama fekkee yaa ko tooñ koo ku nga tooñ nee na jéggal ma bàyyi koo xal bu baax ma ne ñii de ñi bon nit jam lañu suñu borom nee na jam ma noté ko ñu ma dekkaloon ma gis suñu laajee aadiya ñu yëkkati seen alal di ko joxe caaxaanuwuñu ay 50 000 liira 100 000 liira di ko joxe ngir yàlla ki xol bu sedd guy suñu borom nag nee na nga joxe sa alal nga fekke ko yow mal xiyaam ma ne ñii moom ki dëgg lañ nekk de xam nga ba léegi ñëw ma ki juuli ma ne suñu borom yëkkati rii gi ñii suñu borom nag nee na képp ku rii dama koy lakk man doom ma war a rii ma gis mooy murid yi oyof too yi koo gis rek wàcc boppam yaakaar naa diw moo ko ëpp valeur kon ñetti caractéristiques yi ma bàyyi ko xal boole ko ma gis ngeen di juuli di jaamu yàlla di jàng alxuraan ma ne de ñii de ñu mat a ànd la moo tax ma jébbalu su ma leen gisoon ki leneen du ma ko jébbalu moo taxoon ma jébbalu nag maanaam ñooñu ñu taxoon ma jébbalu ñooñu duñ doon joxe weccet yu xonq de ay 100 000 liira ak 50 000 liira la doon joxe am pas-pas bu dëgër bu leen nang nag pas-pas boobu di raw murid yi léegi doo gis ci murid ñuy waxtaane ba di daanu di joxe portefeuille walla di joxe xaalis bu bari murid yi nañ bàyyi xel joxe bi suñ ko bàyyee rek ñu bari raw ñu lu koy firnde rek maa ngi tuub nag ci guddal bi lu koy firnde rek Guinée Bissau fan yàlla rek ñu weesu nii dafa am ngelaw bu yóbbu benn jàkka ñu wax ma jàkka bi de ngelaw bi yóbbu na ko nañ ko defar man leen jamono bi moom dëkk bi dafa sant ba man moom awma xaalis nee na yow taxul ñu wax ma ne ñan ñoo tax ñu wax vidéo bi mu ngi fii sax nee na xam nga lan ñoo tax ñu wax ñu ngay àndal murid yi ñoom amuñu kiris te ñoom duñu murid nan la ñu xamee ñun amuñu kiris nee na wóor nañu soo ko waxee ki mbooloo murid yi ñun dinañ am lu ñuy defal suñu jàkka ji te ki benn réunion laa ko waxoon yaakaar naa Genova lu fi génnoon ki xaalis yàlla rek kaa xam kon loolu firnde la mooy bu ma leen doon wax kon dafa mel ni yéen da ngeen miin Sëriñ Tuubaa ba xamu leen Sëriñ Tuubaa ñeneen ñu ngi leen xool bot yi nga xamee ni bot boobu da ngeen koy bëgg a bàyyi maa ngi jégalu di tuub bu baax a baax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu kàddu yi dégg yi maa koy jégalu bu baax. sëñ Ibrahima Diallo mi li wax léegi damay wax ne képp ko xamante ne si ne
man ngaa toll ci xat-xat ni sëñ Fallu mu wuy si la muy góor muy jigéen man wee olu laa commencé bépp murit bu ne ci saal bii masam jafe-jafe ni sëñ Fallu fa caajo yoojee maa ngi lay ñaan nga fekk ma fii nga defal ma fii addee sëñ Fallu bawuma kenn nag sëñ Seexu mi xam naa yow ci yoon njëkk yow si la Mbàkke. jërëjëf sëñ Modou Bey Bologna jàmbaar yi l'islam jàmbaar yi sëriñ Fallu bi di ko Baye Fallu jataray fekk Bologna boo moog sunu Baye Daam Kan ñeenti membre ñoo nekkoon Bologna ñu aaye ka su Rajab ca jamonoy Cheikh Mamadou Lamine mbokk yi ñëpp maase déglu nag Touba ca kanam bu ñu paree ñu ngi ñaan waa Lecco Bergamo am nañ fi kàddu Toscana am nañ fi kàddu ñu ngi leen di dégloo ni waaye nag dañuy may waa Touba ca kanam comme gee muxtaar mi xaw na yaatu ñu ngi ñaan kilifa yi ñu may nañu eggal liggéey bi ndax dina am beneen cérémonie boo xam ni Serigne Cheikh Oumy moo koy présider waat ak kilifa yi fi teew ñu ngi fii séentu nag honorable député Serigne Aline Gueye woo na ma ci bëccëg nee na mi ngi ñëw Baye Fallou Diatara nga xam ni barki dem ngeen ko fal bu ñëw delloo si njukkal sëñ Fallou ci bis bii kon Touba ca kanam Serigne Cheikh Lo la ñu jox seen kàddu pour mu wax ci turu Touba ca kanam ku bokk ci Touba ca kanam te mën a ñëw nekk seen wetet nga def ko jëmmal leen bisimilah sëñ Cheikh. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taal bi xanaa ma del siwaat rek nda di ndigal dama dabaat ndax murid yi moom dana léeg-léeg dañ lay ëpp doole lool waaye bala maa ñëw ci ndigal li nga xam ne moo jëm ci Touba ci kanam mbokk mii nga xam ne moo jóge Brescia doon wax ci section Brescia sëñ Abdoulahi Diallo dafa wax ju am solo te loolu mu wax nag bu ñu demee ci biir alxuraan da koo indi ndax suñu borom daf ñoo wax ci biir alxuraan ne laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah lu mu ca teg fa man jafe saalika fa hum xaasiruun jooju yàlla suñu borom musal loolu suñu borom buy wax loolu lu tax mu di ko wax ñun ñii moo tax mu di ko wax dane bu leen topp wutum alal ak wutum doom ba tax ngeen fàtte suñu borom waaye déglu leen suñu borom jooju muy wax taxul mu wax ko taxul moom boppam mu wax ñan ñoo tax muy wax mooy kilifa yi tedd yi toog nga xam ne ñoo dox suñu digganteeg Serigne Touba dox suñu digganteeg rasulullahi ndax rasulullahi ba keroog ba alxuraan wàccee suñu borom ne alastu bi rabbikum rasulullahi dana balee Serigne Touba daal di jël ak baleem lëkkale ko baleeg rasulullahi loolee moo waral suñu jotaay bi ñun ñu bokk ci tànni fi saxaaba yooyu kon lii jëmm ji wax war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te suñ borom nag moo wax ne yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila ji nag moo ñu indiwaat nag ba na suñ borom ne buñ ko fàtte suñ borom nag mooy fàtte ñii nga xam ne ñoo ànd ak ñoom lañ àndal kon nag mbokk mi jóge Brescia li mu wax dañ ko bàyyi xel bu baax Serigne Touba lam mënoon démb tey jii la ko gën a man bool ba mu doon duyee démb bënnut xumaagut fuqut deful dara mi ngi fi ba léegi lan moo ci des mooy pas-pas bi rek moo fi des te sëñ Bay Fallou mu baax ma daf daan wax ne course bu ma fekkewul tey bëgguma ci deuxième course bu ma fekkee bëgguma ci deuxième te booba dañ ko doon misaal Cheikh Ibra mu ne leen course boobu jàll na waaye course bu ma fekkee deuxième bëgguma ko ca kon murid yi ñun nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax ci biir loolu nañ ci lay dugge ci lii nga xam ne moom lañ ma sas muy jëmmi yii nga xam ne ñoom lañ tudde Touba ca kanam nga xam ne ñun ñëpp ñooy Touba ca kanam waaye léegi kan moo bëgg a wax Touba ca ginnaaw kenn du ko wax Touba ca kanam rek léegi nag Touba ca kanam nañ xoolaat suñ bopp ci bu baax te jataay bi du koy firndeelaat muy jëmm ji tedd ji mu tax ñu daje fi tey muy Cheikh Mouhamadou Fadal keroog Baye Fallou Diatara dafa wax ju am solo ju reelu lool mu ne rasulullahi dafa yéeg ci kaw rek suñ fàll na capp ci suuf dana lay mën a cëpp mais cëpp jooju tey jii moo waral suñ jotaay bi sëñ Fall bu nu woon cëpp ñun duñ daje fii kon ci Touba ci kanam buy soññee ci 1000 francs weer wu jot
ñuy laaj taaliba bu nekk fii ci Europe 28 euros ci at mu nekk nga xam ne kenn ku nekk ci yow xëy na romb nañ sa buntu kër defal la fa ab canal wala romb nañ sa buntu kër fekk fa ab taataa jënd suuf ñëw sotti ko fa jënd xeer ñëw def ko fa ba nit mën cay jaar kon bu ñoom bu ñu at mu jot bu ñu lay soññi ci 28 euros wax dëgg yàlla loolu waroo sa xaar sax ñu la ciy woo kon jullit yi mbokk taaliba yi képp koo xam ne nii yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah xamal ne woote bii yaa ngi ci biir woote boobee kon nag ñun li suñ wargal rek mooy ñii nga xam ne ñoo fi toogal waa Touba ca kanam lañ leen yombal liggéey bi yombal liggéey bi mooy lañ mooy bala ñoo agsi ci ñoom bala ñoo agsi ci ñun nañ fekk ñu waajal li nga xam ne moo tax ñuy ñëw ci ñun kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di woowaat ñëpp nañ ci liggéey Touba ci kanam bii te xam ne kat képp koo xam ne ni xool nga ci Sëñ Muntaxa roy nga ci Sëñ Muntaxa wax dëgg yàlla doo xaar ñu lay soññ ci Touba ci kanam ci biir loolu nag may jàllalewaat beneen cadre rek boo xam ne ni dañ ko fàttali woon ca jëlbeen ga muy sëñ Mbay Jóob bee ngeen gis muy filmer nga xam ne kenn la ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal gi nga xam ne section bii nga xam ne moo nekk fii ci Veneto mooy jëwriñ ji waaye nag bokkaat ci daayira Serigne Touba bii nga xam ne moo nekk fii ci Touba Treviso sëñ Malick Diop mii sama ginnaaw nekk jëwriñ ji muy jàmbaar joo xam ne ni kenn mënu ko ci daayira boobu waaye jàpp naa ne kenn mënu ko ci kër ëttu sëñ Fallou benn kon nag sëñ moom mii kat sànq dafa waxoon wax ju am solo biñ ne ko da nga jël kàddu ci turu section Veneto bi dana kat jëwriñ ñi Serigne Touba duñ toog fii may jël kàddu loolee waral kàddoom jëlu ko woon kon ngeen xam ne kon sëñ Mbay Jóob mii kat képp koo xam ne nii bëgg ngaa jokk ci section sëñ Fallu bii nga xam ne moo nekk fii ci Veneto mën ngaa dégganteeg sëñ Mbay Jóob mii bu fekk gox boo nekk am na ko fa nekkal dana la jox numéro kookee bu ko defee incha allah nga adrawu ci kookee wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa maa ngi jégalu bu baax ci wax ba pare waxaat xam naa li ko waral rek mooy dañoo laal góom boo xam ne ku ko laal rek danga may laalaale ndeysaan gannaaw bañ ne Cheikh sëñ Abo moom sëñ Abib moom sëñ Fallou mi nga xam ne buñ tuddee Touba ca kanam la tudd ko waaye du nuyu baax sëñ Tàkko mi nga xam ne mooy ambassadeur Touba ca kanam mu mel ne soññ bi daanaka wax nañ ko xanaa rek soññ bi day gën a xóot rek ndax yàlla dogal ma bokk ci commission massification nag bu ñu ko wax mooy communication rek mooy yaatal liggéey bi suñu jëwriñ na Xaas Jóob moo ko newoon ndeysaan nekkoon Mantawa jamono yi nag diggante daaw ren dafa nekk France donte mi ngi ci ñun ba léegi waaye sëñ Fallou bëgg Fallou Guèye bu Brescia ak sëñ Maxtaar Seen bu Alessandria ba léegi rek liggéey bi noo nga ci ba léegi nag gox buñ xam ni la mu wersi woon daaw ren wersi wu ko wala am na ay gàllankoor buñ ko xamee rek daan ci dox ay jéego ndax gàllankoor yi moom li ko indi mooy ña doon laaj nekkatuñ fa wala ñu taayeel wala ñu am gàllankoor ci daayira ba yii yëpp day am nag li ma wax nii dama ko xam ndax day mel ne yenn saa yi kat daayira ji dañuy jàppe Touba ca kanam wujj am na de li moo xam naa ko de te du wujj de yenn saa yi daayira yi dañuy jàpp ne Touba ca kanam wujj la te sëñ Muntaxa daa waxoon lu am solo sëñ Muntaxa nee na woon ndondal ku dégg olof day xam nga loolu la maanaam la nga jàppoon doo ci bàyyi dara da nga ciy teg Touba ca kanam nag ndondal sëñ Muntaxa nee na woon ndondal la te day sëñ Muntaxa da doon wax ni am naa ci yaakaar léegi mu ne am naa ci yaqin sëñ Muntaxa daan def juróom-ñeent ak moom muy fukk ñaari at yi passé juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ak moom muy téeméer waaye lii ab soññi la waaye ku mënul it xanaa war nga mën a dubbali ñaar ak ñett daaw nag suñu jëwriñ Xaas Jóob da waxoon lu am solo dafa mel ne sëñ Abib dafa waxoon ni ñaari million murit la bëgg wala million ñaar kenn ku ne ñaar téeméer weeru muy at mi muy 24 milliards waaye damay wax ne man daa mel ne doomu murit yi ñoo bari waaye murit yi bëreetuñ dégg ngeen wax ci baax man ni ma gis mooy doomu murit yi ñoo bari waaye murit yi bëreetuñ man nag yaakaar naa ni murit sëñ Tuubaa ëpp na ñaari million man yaakaar naa ne ëpp na ñaari million kon yaakaar naa ne kenn ku ne bu joxoon ñaar téeméer yi wax nii li mu wax dañu am lu ko ëpp sax daaw nag jëwriñ ji wax ni moom de dafa gis benn yoon wax ne damaa yaakaar bu ñu ci jaaroon mën naa am muy ab saññet dafa waxoon ni 400 000 murit bu ñu ko amoon kenn ku ne at mu ne ko joxe 100 euros li sëñ bëggoon sa daañu am lu ko ëpp waaye ku mënul 100 euros war ngaa mën a joxe 20 euros war ngaa 40 50 joxe waal sa waajur joxe waal sa
keneen ak keneen sa sëriñ kon kenn ku ne rek bul joxeel sa bopp yem ci waaye boo mën a joxe waat sa waajur buy dund baax na boo nelaw baax na sa doom baax na sa soxna baax na sa sëriñ baax na am na mbokki taalibe yoo xam ne weer wu ñu dagg benn dossier am na mbokki taalibe yoo xam ne weer am na jamono yi passé rek am na koo xam ne 50 nangam heure dagg 1000 heures yi topp benn jëmm laa la war 50 nangam heure moom la dagg kon kooku kon ab soññe def loo xam ngeen ni pourtant noonu moo yem rek de bu subaaga la yem rek at mi fukki bu subaaga ñaar la ak ñaar yi ñu lay wes kon nañ kooku roy ku ñu war a roy la kon maa ngi soññ bu soññi wax di soññi jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne fii wax di yàlla xam naa ne seen liggéey ñi ngi ci seen kem kàttan comme ni ko jëw ji waxee rek képp ku leen seen ci jataay bi xamee woo leen ñu xam ne ñoo neewal Touba ci kanam ci gox bii daal di ñëw ci ñoom nga jokk ci ñoom bindu di joxe at mu ne ndax li ñuy laaj yomb na de €20 boo mënee 28 kenn sësu si kenn nag ku mën €20 ku mën 28 baax na 28 li ko waral mooy ñu xam ne €8 yi liggéey Touba ci kanam dañoo xam ne amul benn fere bu ñu ciy def léegi nag €8 yi li ko andi woon mooy fere mënut a ñàkk ñu ne woon €8 yi mooy carte membre yooyu nag fere yi ñuy def te mënut a ñàkk ci lañ koy def waaye ñu xam ne sëñ abi bu ñu ubbi poste santé bu leen saar boo xam ne dañu fa andi am ndox mu laaj ndox mu ci lu ñu ko jëlee dafa ne leen bu fekkee ndoxam Touba ci kanam ne aram ne comme sàngara ci man dégg ngeen woo ci baax a baax te man yaakaar naa foofu mu ne ñëpp fa la ñu war a ne kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. waaw mbooloo mi kon ñu ngi leen di xamal ni Serigne Fallou Mbacke imaam ak sina mi nga xam ne moom la fi Serigne Mourtada Mbacke tegoon nga xam ni tubarkalla macha allah sunu xel dal na ndax jitaay boo ci nekkee ba imaam ñëw kon sa xel day dal di dal mooy saafonte ak Serigne Cheikh Oumy noonu. ñu yëkkatiwaat kàddu gi rek di jéggalu bu baax jéggalu gi it kàddu gi ñuy yëkkati ci kanam kilifa yi mooy li ko waral ñu dalal bu baax Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacke imaamu Brescia dugg si na ci biir barab bi léegi di dalal bu baax it Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacke moom sëriñ Cheikh Atta Mbacke mi nga xam ne moo jiite gox bii te sëriñ Cheikh loo wax ko sànq ñu di leen dalal jàmm di leen masaw coono yi yëkkati it kàddu gi ci turu sëriñ Cheikh Oumy Mbacke mii sëriñ Abo yabal mu teew si ci barab bi di rab ba sëriñ Abo toogee ci jotaayub Cheikh Mouhamadoul Fadal bi ba léegi nag moom sëriñ Cheikh Oumy mii moom la fi yabal mu mat sëkk ndaw te ndaw lu ne day toog jotaayub ka ko yabal waaye nun day réccuwuñ lu ko sëriñ Abo doon boolee ak ñun ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm yar bi mata na ko teggin yi mata na ko worma ji mata na ko taalibe bi gën a suufe bu yegsee ci kanamam cër ba nga xamante ni bi moom la moom dana ko jox ba mat sëkk sëriñ Seex nag daa wax ne mi ngi sant bokki mbàkkeem yépp xam naa ku lim dana juum waaye mboolem askanu mbàkke yi dagg seeni soxla lépp ngir jàpp ne bisub sëriñ Fàllu bi seen bis la ñëw teewee si ko sëriñ Seex nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ci turu fédération bi ndax fédération bi saa bu ñu xewlee bis bii ñëw muy bisub sëriñ Fàllu mboolem askanu Mbàkke ku mu fekk ci réew mi nga yëg ko dana la jaral bàyyi sa soxla yépp ñëw fekke si ko kon ñu ngi leen ciy sant ñu ngi leen ciy gërëm bu baax noonu ñuy santee askanu Mbàkke wépp it ñi la ñuy santee seexi sëriñ Touba yépp ndax ñoom ñëpp it mobilisation boobu lañ yor ba saa bu bisub Seex Mouhamadoul Fadal bi yegsee mu fekk leen ci réew mi
dañu dagg seen soxla yëpp ñëw teewee si ko ngir dundal bis bi kon ñu ngi ciy sant ñëpp di leen gërëm bu baax di santit nag sunu bokki soxna yi nga xam ne mboolem fu ñu mas a taxaw bu ñu gëstoo gis nañ leen te seeni jëf rëy lool ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci pas-pas boobu ñu am di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér te yàgg ànd ak seeni borom kër te yàlla dafa leen njabootu islaam gu barkeel rawatina nag ñi nga xam ne barki dem ba léegi noppalu wuñ ña nga ca waañ wa comme ni ko sëriñ loo waxee fu ñu toll ña ngay togg di yàq ngir bëgg lu bégal taalibe yi ngir bëgg lu taaral bis bi ngir bëgg bernay bis bi dara bañ cee manqué kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ak mboolem nag Baay Faal yi ñu ko àndal yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëriñ Sidi Diop mi jiite liggéey bi daa wax ne fii am na fi groupe boo xam ne soldaari sëriñ Bamba lañ tudd dañuy jóge fii sax bay dem ci gox yi ci des fu màggal am mbaa aw xew am fa ñu fay liggéey la sëriñ Touba bu ñu demee dañuy takk seen digg ànd ca liggéey ba kon ñoo ngi leen ciy sant ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax waaye ñuy sant tamit kon suñu bokk soxna yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñoom it ñu bàyyi ko Trino ñi ñëwoon démb ak ñi jël kaar bi ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex waaye ci kaw liggéey boobu nag dañ fa am nag liggéey boo xamante ne bii mu ne su koo ñàkk a tudd muy suñu mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoom ñoo bokk nekk ca dëkk ba suñ ci tuddee sëriñ Cheikh Ibra Silla dana mën a yóbbaale ñëpp mu ànd ak rakkam wala jarbaatam di Ibra Silla mu ndaw ak mboolem bokki Baay Faal lañ ko bokkal nekk mën naa wax ne diirab lépp fukki at ak juróom a ngi nii yoo xam ne saa bu weeru Kazu Rajab bi teroo bu yégee bis ba dañ lay wax ne la boo ñu waxee bis bi rek wàcc nga ñooy laxasaayu dugg ci dëkk bi topp dëkk ba fu nit nekk te bëgg a dem ci màggal gi ñoo lay bind soññ si la laaj la àddee ji bu bis ba dëkkee ñi taxaw taxawaay bu rafet bànd ak ñoom ñëw te saa bu ñuy ñëw bu ne dañuy boole seen wërsëg ak seen doole ak seen ñaq boole ko di tudd yàlla ba keroog ñuy agsi te saa bu ñu dugg see ci barab bi rek nit ñi xam ne dugg si nañ ci barab bi kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm waaye ñuy sant nag bu baax soxna Mbène mi nga xam ne mooy soxna Serigne Saliou Sylla te jiite jigéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi fii ci gox bi ñoom it ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ndax barki dem ba léegi noppalowuñ xëy na ñoom ñëwaguñ ci saal bi ñu ngi ca liggéey ba léegi waaye mu ne su leen a ñàkk tudd ñu ngi leen sant di leen gërëm belal jigéen ñi nga xamante ne it nag ñooy jigéen ñi njëkk a ber ab liggéey mobilisé wu def daayira soppee Cheikh Mamadou Fadal muy Touba Rawena ak Boloña ak la ko wër lépp kon jigéen ñooñu ñoo njëkk a formé daayira jigéen ñi tuddee soppee Cheikh Mamadou Fadal di ci liggéey bu am solo Serigne Ndiaga Fall wax na ko sànq at mu ne it luñ jébbale leen bu déwee ne danañ jébbale lu ko ëpp kon ñoom it ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ci pas-pas boobu nga xam ne am nañ ko di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ak kàttan ak wér ba lañ mën ren bu déwee ne ñu mën lu ko ëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp dañ doon dalal sunu sëriñ yi nga xam ne ñu ngi door a yegsi muy sëriñ Fallou Mbacke jotaay bi nag wax dëgg yàlla tey taaru na lool te neex naa wane ndax Cheikh Mamadou Fadal mi ñu koy defal turandoom yëpp teew si nañ fii te noonu ñoo doon jëwriñu taalibe yi ci réew mi kon sunum xel gën naa dal bu baax a baax a baax sunum xel gën naa dal bu baax sunu yaakaar it gën naa dëër bu baax ñu ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seenu fan wéral seeni cër te yàggaleen ci sunu kanam te mboolem liggéey ndigal lu ñëw loolu ndigal jàppandi lool ci ñun bañ mën a jekku ndigal comme ne ko sëriñ Modou Aminta Fall daan waxe di sant bu baax it nag tey ab jël ab nuyoo di ko teg ci loxol sëriñ Khalifa Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall te jiite mboolem kullu Baay Fall ci biir barab bi mooy mi ngi fi ñi ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax te di ko masaw coono yi mooy fu mas a fekk liggéey bi rek dagg na soxlaam yëpp ngir ñëw jëmmal si jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ci bisub Cheikh Mamadou Fadal bi kon sëriñ Khalifa ñi ngi koy sant ñi ngi koy gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.